loolu tamit sëñ Ablaye lu am solo la loolu tamit dafa am ci dëkk bi. parce que maa ngi fan yii maa ngi tase benn waay Modou mu ne moom daa découragé si Sénégal. man ko lu tax mu ne man damaa nekk Europe di liggéey ay at. di yónnee fii xaalis pour investissement. mais di gisuma ci dara. waaw nee na xaalis bi yëpp ay mbokkam lekk nañ ko. te loolu tamit Ablaye tamit baaxul day découragé loo nit. parce que am na ñoo xam ne ñu ngi lang foofu tamit Europe looloo ko waral de. xam nga ku toog lu mat 5 ans di yónnee sa dëkk ay millions pour defar leen ma kër. bu ma dëkk ak sama njaboot su ma ñëwee xaalis boobu ñu lekk ko xam nga naa la tabaxal nañ la fekk tabaxuñ la wala ñoon ne dañuy investir benn société ubbi fa dara war pour yow soo ñëwee foofu kii ji ubbiwuñ la ko lekk xaalis bi loolu tamit xam nga tamit dafa neexul di sëñ Ablaye dafa métti de nga war a ñëw fi commencé waat reprendre à zéro da ngay naan am ñoo xam dañuy seen xol day xonet ba day bon bu ñu nañ toog foofu rek. Oustaz Lamine ñu ngi lay siyaar. wax na ko Saliga. waaw kon sëñ Lamine ñu fas yéene dalal si émission retour des migrants léegi sëñ Lamine dafa am benn question bu ñu leen di laaj ginnaaw bi nga nuyoo mbokk taalibe yi ak ñi lay seetaan bisimilah nga nuyu mbokku internet yi. waaw auzu billahi min asheytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. sëñ Ablaye ñu ngi am mbégte bu baax di la bokk yow ci plateau bi di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di sant yàlla di ziar mboolem waa Sénégal di ziar suñu sëriñ suñu wasila Cheikh Mouhamed Mountakha Mbacké Bachir di ko ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. kon Ablaye sëñ Ablaye dama doon nuyoo rek xam naa après ma delluwaat la kàddu gi. waaw kon sëñ Lamine ginnaaw bi nga nuyoo. ñu bëgg la laaj suñu première question mooy nan ngay soññ ñiy jot a tukki. si wàllu doxin si l'islam. waaw ak yenn ñaan lañu war a def boo waree tukki wala boo tukki. waaw loolu moom am nañ l'islam lu mu ci wax xam nga kuy génn di tukki da nga war a def ay ñaan maanaam soo fekkee da ngay dugg ci oto wala avion lu mu mënti doon da ngay ñaan da ngay jàng inna anzalnaahu ngay jàng boo ko jàngee ba ci salaamun hiya hattaa matla'il fajri nga baamu ko juróom-ñaari yoon jàngal ilaafi Qurayshin tamit. ba mu jeex nga boo demee ba ci wa amanu min xawfin nga baamu ko juróom-ñaari yoon loolu ngay def maanaam ba muy 3 fois xam nga li ma la maanaam inna anzalnaahu ñett yoon nga koy jàng waaye saa egsee ci salaamun hiya hattaa matla'il fajri da nga koy baamu juróom-ñaari yoon xam la ba mu ñetti inna anzalnaahu ki bi li ilaafi Qurayshin tamit nga defaat noonu wa amanu min xawfin nga baamu ko juróom-ñaari yoon jàng saar bi ñetti yoon soo ko defee moom lépp loo dugg ak fooy dem di nga dem ci jàmm. waaw bu fekkee tamit ñi nga xam dañuy tukki la bañ ku leen refoulé nañuy jàng ayatul kursi yu ku koy jàng 3130 maanaam sooy tukki si li nga yéeg ci avion bi wala ci oto bi nga bañ ñu refoulé la soo ko day wérdi ci yoon bi kenn du refoulé di nga dem si dëkk ba àgg jàmm saam te soo fa demee di nga fa am xéwal ak koom waaw. kon maanaam ñaan lu baax la si doomu aadama. waaw ñaan lu baax la sëñ Ablaye ci doomu aadama ndax yàlla moo ne ud'uuni fastajib lakum ñaan leen ma may leen. ndax yàlla li mu yore doyoo ko dara lépp pour jaami la pour ñun la waaw. waaye noo gisee kon nit bu waree dem tukki. dem si sëriñu kii maanaam ñi wàllu. lasaraar ku nekk fu nekk ngay dugg après bu mujj gi fa ngay mujjee du neex. lu waral loolu. mais xam nga tamit lasaraar tamit daa nekk loo xam sëñ Ablaye da nga ko war a jàng. ndax am na ñu bëri ñoom dañuy dugg ci lasaraar te jànguñu ko. loolu tamit mooy musiba yi. bu fekkee ko xamoo ko nag léegi tamit mën ngaa jox nit ki wala nga defal ko loo xam ne moom du ko gis. waaw loolu moom moo ci am daal. waa léegi différence mooy lasaraar bi nit ñi di def bind ay xaati. ak yow nga tari ay saar dem léemu dem. ban moo si gën a am. daal tawfeex waaw ñaar yëpp moom baax na ndax tamit lasaraar tamit xam-xam la bu wér ndax mathématique la ay calcul la. xam nga bu calcul boo ko dee calculer bu ñu la ko joxee 1 plus 1 da ngaa war a fexe ba calculer muy 2 maanaam dafa war a exact. loolu nag mais nag yombul nag. loolu moo yombul waaye daal li gën moom mooy looy def rek am na lu ci yàlla digle si ñaan si Alxuraan léegi boobaa tamit jullit bi da nga war a gëstu loolu xam ko booy génn sa kër am na lu yàlla wax booy dugg sa kër am na ñaan goo war a ñaan booy dugg si duus yooyu yëpp lislaam da ko jàngale sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ko Sëñ Tuubaa jàngale ko waaw loolu dëgg la loolu moom lu wér la waaye man dama am lu ma jaaxal comme exemple bis boo waree tukki maanaam waajal yi ñu lay waajal si loo xam ne du dox si Alxuraan loolu tamit daf may xaw a jaaxal te pourtant Alxuraan lépp mi ngi si
bu la neexee mën nga bañ a dem si sëriñ daal di wut ay ñaan comme li nga tegteel léegi du jàng ayaati kursi si avion bi wala foofu mënti dugg te duñ la refiler mais loolu ngay dem si sëriñ ñu ñaanal la daal di lekk sa xaalis loolu noo ko mën a jàngatee. waaw xam nga tamit sëñ Ablaye sëriñ yi daf ci am ñoo xam tamit dañoo jubul. am na ñoo xam tamit ay dóorkat lañ. loolu mooy problème bi. am na ñoo xam dañuy xam sax loo xam ne lu baax la ñu war la ko mën a wax lu simple. nga def ko am li nga bëgg mais duñ la ko def dañ koy jéem dañ ciy laxasaat yeneen. compliqué ko daal. xam nga li ma la wax. loolu mooy problème bi daal mais affaire yi moom méttiwul quoi. parce que lépp leer na lépp jàngale nañ ko. waaw l'islam jàngale na ko. des fois da ngay gis koo xam dafa nekk bitim réew. waaw bëgg ku ko ñaanal. waaw yaa may dégg tax xamul lan mooy ñaan. ni ñëw boole ko ku mel ni man rek. daal di ñëw lekk xaalisam. te di gisul dara. boobaa mu teg pression naan xamoo leen dara. fekk nag dafa dajewul ak waa ji wala nu mu demee noonu. waaw loolu la nag dafa dajewul ak waa ji. mais bu dajale ku mën ñaan ku xam lasraar. yaa ngi dégg maanaam dina ko teg ci yoon boo xam ne li mu bëgg moom dina ko am. waaw mais comme li ma la wax rek lasraar daa nekk loo xamante ne duñ c'est pas à la portée de tout le monde. maanaam nekkul loo xam ñëpp ñoo ko mën a kii parce que da nga ko war a jàng. da nga ko war a jàng ay at xam ni ñuy solee xaatim xam ni ñuy dugalee xaatim. xam xaatim mu sallas xaatim bu damm. yooyu yëpp da nga ko war a am xam xaatimu kunti yu la. wala xasaali yooyu yëpp dafa am. waaw yooyu dafa ay léegi lan moo ma jaaxal comme koo xam ni. maanaam day tenter di tukki. tenter di tukki muy échec. kooku si lan la si vidéo moo xaw a am ay jafe-jafe wala ay wërsëg wala nu mu demee noonu. waaw kooku tamit xam nga da nga ko war a seet tukki lépp looy def tamit lislaam dañ ne lépp looy dugg na nga ko listixaar. da ngaa war a seet yoon bi. ba xam lii may dugg maanaam lu baax la wala gën na ci man wala am na gàllankoor wala du am gàllankoor. léegi bu ko defee loolu boo demee sëriñ bu mat sëriñ bu xam la saraat seetal la ko. après dina am ay sarax yu ñu lay digal. nga def ko sarax yi tamit day dimbali ñaan. sarax tamit suñu Ablaye lu baax la. ndax léeg-léeg nga gis ku bëgg a tukki sax. am ay jafe-jafe fekk ñàkk saraxe rek la. xam nga ma la fekk bu saraxe woon rek. maanaam dina baax. waaw bu saraxe woon rek affaire am baax. même sax boo xoolee ñi jël yoonu gaal gi wala yoonu suuf si ñoom tamit gàllankoor yu ne am. loolu lan moo koy indi en général. maanaam nga ne ñiy tukki. waa di jël yoonu gaal geeg yooyu. waaw ñiy tukki di jël yoonu oto bi daal di échec si yoon bi. waaw am ay gàllankoor. waaw mooy comme li ma la wax rek maanaam xam nga tey balaa ngaa tukki balaa ngaa génn comme am nga ñaari yoon ñaan sa kër. ayatul kursi comme ni ma ko waxee dafa am solo ak jamono bi ñu toll fitna yi ni ñu baree. ak musiba yi. problème yi yooyu yëpp ayatul kursi Ablaye lu ci am solo ndax seytaane yi ak jinne yu bon yi dañoo bari si dëkk bi. est-ce que yaa ngi dégg moo tax léegi gàllankoor yu bëri sacrifice tamit bëri. def katu yu bon yu bëri. ñoo xamante ne maanaam àdduna jaral na leen ñu amee ko ci anam bu ne boo xam ne anam boo xam ne neexul yàlla. loolu tamit daf ci bëri. kon loolu bu ko defee kon ayatul kursi daal maa ngi gën a dénkaane képp ku ko mën. nga koy jàng. te balaa ngay génn sa kër nga jàng ndax loolu yenn saa la moo ko wax ne ne képp ku jàng ayatul kursi balaa ngay génn sa kër suñu borom dina la booleeg juróom-ñaar fukki junni malaaka ñu lay wat ba nga dem ba ñëw. di nga dem ci génn si jàmm ñëwaat ci jàmm. waaw kon nag maanaam. booy tukki. nga war a wut ay ñaan. waaw da ngay war a léemu. loolu am solo la. kon yéen a ngi suivre seen émission retour des migrants ba tey beneen question bi ma lay laaj. mooy koo xam ne dafa tukki. waaw maanaam yóbbaale maanaam l'islam maanaam nekk jullit. waaw war a dem fee. ëllëgee mu doxal li l'islam di santaane mu nekk si boppam topp rythme tubaab bi kooku noo ko mën a soññee jàngat ko si kii ñi muy faral di dem di tukki di nekk seen bopp. waaw kooku tamit xam nga jullit moom. fooy dem da ngaa war a yóbbaale sa diine Ablaye. xam nga kuy tukki tey. da ngay préparer sa tukki. li ko xaw ma benn philosophe doit xaw ma Karl Marx xaw ma lan mu ne qui veut voyager loin doit préparer sa monture. maanaam ku bëgg a tukki fu sori. da ngay waajal sa bopp. parce que tukki du caaxaan. da ngaa war a waajal sa bopp ndax yow fa ngay dem xamoo ko. mosoo faa dem. kon war ngaa waajal sa bopp waaj boo xam ni. maanaam di nga mën a dem foofu ci jàmm. am fa ay xéewal tamit soo demee tamit boo nekkee ci dëkk ba nga comme li nga wax sàng rek nga fexe ba am sa lislaam téye sa lislaam. waaw parce que tubaab yi tamit buñ la gisee sax nga fonk sa lislaam respecté ko. yow la ñuy gën a respecté parce que tubaab daa bëgg ku dëggu bëgg ku sincère. kon loolu tamit dafa am solo daal. waaw man de damay gis ñu bëri bu ñu demee. topp rythme tubaab yi. ba fàtte. doon ay ambassadeur u l'islam te da ngay gis am nga ñoo si mën a jàngat ñoo xam ni suñu kilifa diine dañuy jóge fii. di dooleel l'islam. xam nga war nga see am ku mel ne sëñ Mourtada Mbacké. tey bu ñu demee ba murid di am doole foofu. murid di am doole Amérique. ak Europe partout. sëñ Mourtada Mbacké jàmbaar l'islam googu yàlla na ko yàlla doole ngërëm. liggéey na ci liggéey bu am solo. ba
léegi ay njabootam ñu ngi fa ku mel ne sëñ Mamour Mbacke sëñ Mamour waaw sëñ Mamour Mbacke waaw moo jur sama sëriñ sëñ Moustapha Mbacke imam ndeysaan kooku ñoo ngi koy ñaanal moom tamit de passage sëñ maanaam mission bi nga xam ne sëñ Murtada Mbacke yoroon na ko moom sëñ Murtada àggal ko fu gën a kawe ñun loolu lañ koy ñaanal ci barke borom Touba moom gis nga liggéey bi ni muy liggéey foofu ni mu taxawoo julli ñi fa nekk waxuma sax murit ndax kër sëriñ Touba yaa ngi foo dem ci àdduna bi sëñ Abdoulaye da nga fay fekk kër sëñ Touba kon jullit bu dem tumurange wala murit bu dem tumurange pour man si yow la ndax képp ku dem Europe bu fekkee da ngaa dem soo ko dem bees fexeel ba dem kër sëriñ Touba boo demee gars yi fa nekk dañ la dalal ba téye la fa ay fan ba keroog ngay lijjantiku ba am ay këyit wala nga am liggéey xam nga macha allah loolu tawfeex la loolu sax dama siy dugg ndax tey yow boo nekkee jullit ak koo mënti doon waxuma ay murit mais nekkal jullit rek tey bu fekkee da ngaa adhéré si daayira yi am foofu tey jii bu la dara dalee wala nga am ay gàllankoor daayira bi ñuy cotiser daal di lay indil bari na ñoo xam dañuy faatu te seen i parents duñu am ay moyens yu leen indee mais daayira yi ñooy leen di fexe jël seen i moyens def ko si comme yu mel ni ay Brésil ak Argentine xam nga ay Amérique fu nekk daal daayira yi ñu ngi fa kon nag comme képp ku tukki war nga dem di bokk si daayira yi di dem ñu lay ràññee di si jëf tamit loolu moom lu ñu war a bàyyi xel la beneen question bi mooy damay gis koo xam ne day takk tubaab mu nekk julit fexe ko tuubal léegi bi mu ko tuubalee ëllëgee mu tàggat ko si l'islam mais day topp rythme tubaab bi loolu noo ko mën a jàngatee waaw loolu mooy comme li ñu doon wax sànq rek xam nga Sëñ Tuubaa dafa bind benn téere bu ñëw aaxiru zaman di ci wax mujj jamono nu muy mel mi ngi ciy wax ci biir ne waylun liman maala ila nasara yàlla rëbb na képp koo xam da ngaa jéng ci tubaab yi waaye jéng bi waxul jéngu dem wuti wërsëg wala wërsëg bu dagan wala daan sa doole wala jëm wutu loo suturalee déedéet mais ñi nga xam ne ñoo jéng maanaam topp tubaab bi topp bëgg tubaab bi bàyyi seen diine ñooñu lay wax ndax ñaata murit tey ñoo nekk Europe sëñ Ablaye di am ay xéewal am déet di ko andiwaat fii Touba ak Sénégal ay murit yu bëri nga fa ay jullit di liggéey di fonk seen diine waaw bu waxtu julli jotee ñu jug julli lépp loo xam ne lislaam sant nañ ko ñu def ko bu ñu wàccee jël seen xasaayit ak seen Alxuraan jàng waaw kon maanaam li sëñ Touba wax rek ku jub daal boo ci nekkee rek noppalu nga jub daal moom mooy tax nga am sécurité jub boo ci nekkee rek suñu borom mën na laa defal sécurité defal la tawféex dëgg la ndax tamit boo xoolee si réew yi nekk si Amérique latine bi comme Argentine ndax site bi fa la nekk boo xoolee dañ siy taxawal lu mel ni ay màggal ay gàmmu ñoom ñi mënul ñëw dañuy dem si seen daayira di ko organiser foofu pour dooleel l'islam loolu noo ko mën a jàngatee bu événement yi ñu fay def waaw gis nga loolu tamit xam nga dafa am solo mais bu fekkee pare masalan da ngaa nekk foofu ci dëkk boobu yow demoo ci sa mbokk jullit yi sa mbokk murid wala mbokk ñeneen léegi kon yow boobaa da ngay néew doole ndax yow fa ña la waroon dooleel ñoom àndoo ñoom kon léegi de ce fait yow soo amee problème wala dara da nga koy wéetoo kon maanaam li saam wax rek yonent bi wax rek al jamaatu rahma mbooloo mooy doole mbooloo moom mooy doole te kenn ku ne maanaam dërëm ak dërëm li ñuy wax ñooy mën a ànd am déet bu fekkee murit nga wala jullit ko mënti doon sëñ Tuubaa moom maanaam irham jami al wara la woote kër sëñ Tuubaa moom ñëpp lañ ko ubbil Europe amul murit amul lii waaw képp ku sonn wala nga jaaxle boo fa demee gars yi dañ la dalal toppatoo la ba keroog yàlla di lijjanti seen situation nga dem kon daal li ma wax sànq rek li am solo mooy boo fa demee nga ànd ak maanaam sa mbokk yi nga xam yéen a bokk pas-pas nga tegu ci siraatal mustaqim boo fa demee tamit di ñaan ndax li ilaahi Quraysh tamit dinaa ko joxe maanaam li ilaahi Quraysh tamit lu baax la ci kuy tukki boo fa nekkee ci dëkk boo mën di dem booy def li ilaahi Quraysh 79 suñu borom dina la fa suturaal di nga am liggéey yàlla dina la jàppale am na benn turu yàlla bu ñuy wax tamit yaa dayyaanu nga koy wérd yaa dayyaanu waaw nga def ko 77 saa yoo xëyee nga def ko 77 maanaam wërsëg di nga ko fa am ci dëkk boobu ci kàttanu yàlla incha allah maanaam doo fa ñëwee kenn macha allah. waaw doo fa ñëwee kenn di nga am xéewal. waaw kon nañ ko répété waat ko. waaw ñi ni seetaan mën koo jàpp daal. waaw maanaam li ilaahi Qurayshin da nga koy liggéey li ilaahi Qurayshin 79 euros la. araf yi. ndax sëñ Ablaye. dañ ne assirru fil adad. maanaam secret. mi ngi nekk ci lim. xam nga tey tur yàlla doo dégg astaghfirullah baax na rek nga jël sa kurus astaghfirullah déedéet da nga war a xam astaghfirullah bi lan la jàpp. xam nga wala laa ilaaha illallaah bi lu muy jàpp léegi loolu la moo tax lii laa Quraysh daal maa ngi koy jox képp koo jullit rek waaye rawatina ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew
maanaam ñuy def li ilaafi Qurayshin 79 def tur yàlla bu ñuy wax yaa dayyaanu 77 waaw di jàng tamit li nga xam ne mooy alam nashra ku ko mën saa yu jullee nga jàng ko 9 fois muy juróom-ñeenti yoon loolu tamit Sëñ Tuubaa moo ko andi waaw ci moo ko bind maanaam loolu tamit da lay ubbi alam nashra day ubbi nit di ko yëkkati ndax war a faanaa laka zikraka la yàlla wax yoon di foofu yëkkati naa sa tur waaw kon loolu la daal sëñ Ablaye macha allah ma xam même waa Argentine fan yi ñi ngi def lu am solo maanaam di jël tubaab yi di leen tàggat si alxuraan di leen jàngal loolu tamit noo ko gisee mooy ustaas yoo xam ne dañuy jógee fii dem foofu di fa jàngal ay tubaab ñuy jàng alxuraan te yéen a ngi koy gis si internet bi macha allah noo jàngatee loolu sëñ Ablaye dafa am solo daa am solo parce que loolu maanaam sëñ Tuubaa dafa waxoon ni inni uxaatibu nasara fi ardihim turra maa ngi wax ak tubaab yi di leen wax ak ñoom ci seen suuf te xam nga ni Sëñ Tuubaa ci zaahir demul Europe ci li ma xam waaye kon tey lii la doon junj bii maanaam di wane ne xasidaa mi dina dem ba fu ne ci àdduna bi ñu ko fa yëkkati di leer googu di xëcc tubaab yi ñu ne ci lëndëm dina andi ci leer waaw kon loolu ci liggéey sëñ bi la bokk liggéey bu am solo la ndax lislaam maanaam dañ ko war di feeñal di ko wane ndax l'islam amul lu ko gën te moom mooy sauver humanité bi àdduna bi pour ñu mucc foog ñu tegu ci li yàlla bëgg mooy siraatal mustaqim waaw te sëñ Touba moom ci loolu la nekk maanaam nee na damay jihaat tubaab bi ci sama xalima ak sama daa xam nga du jël ngànnaay di dóor wala dara mais xaloo xasida Ablaay xasida day fóot nit day defar doomu aadama da lay tarbiya moo tax mu am solo moo tax tubaab yooyu leeru xasida yooyu moo leen di xëcc leeru xasida yooyu gars yi di jàng foofu mooy xëcc ñi nga xam ne ñoo ne ci lëndëm indil leen ci leer ndax sëñ tubaab bind na ko nee na wa bi kitaabi te rabbi kulla mu taaleen li waji rabbi mu ni ci yow sama borom maa ngi lay ñaan ci sama xasaayid yi nga tarbiyee ci defar ci képp koo xam daf koy jàng di ko yër ngir sama jëmm waaw nag émission bi macha allah ñu bëri dañ may laaj naan ma maam ñiy tukki bàyyi seen soxna yi fii toog ay at foofu donte ni leen yónnee am na ñoo xam sa duñu yónnee loolu nan la si lislaam wax nga bàyyi sa soxna ay at nekk bitim réew waaw loolu sëñ Ablaye moom lislaam da cee wax ndax tamit bàyyi sa soxna dëgg la dem liggéey wuti lu am solo la lislaam bañu ko ndax saxaaba yi jamono yéen dañ daan gàddaay di dem dëkk ak dëkk di liggéey foofu pour dundal seen bopp pour di gën a dimbali seen bopp seen wàllu diine waaye lislaam tamit daa am durée boo xam ne moom la wax maanaam moom nga war a bàyyi sa soxna xanaa lenn sa soxna peut-être mu fekk moom mën na ko muñ mais boo yàggee bitim réew am kay dara téyewu la fa lii yoon mooy chaque at war ngaa ñëw at bu ne war ngaa ñëw seet sa soxna suñu bàyyi parce que moom tamit da nga ko amel àq waaw da nga ko amel àq loolu tamit dañ ko war a gën a bàyyi xel mais nekk Europe ndax ñoom dañoo war a ñu dem foofu dañoo war a xam ne ñoom dëkkuñu Europe ñoom dañ faa demoon rek pour fàggu pour lu ñu dëgërale seen diine wala immense sax boo demee ba am as tuuti nga ñëw fii investir ndax foofu dëkkoo fa waaye da nga xam nga liñ naan dëkk ba pare dem lang loolu moo baaxul sëñ Ablaye te ñu bëri léegi loolu la ñuy def ndax dañuy dem foofu topp zahir si affaire bi neex ñu fàtte li nga xam ne moom mu leen taxoon jug kon ñi dem foofu nañ gën a delloosiwaat seen xel xam ne dañ faa dem pour jaamu yàlla ndax liggéey jaamu yàlla la waaye nag yow dëkkoo fa da ngay war a jéem a fexe loo fàggoo xéewal ñëw sa dëkk investir démb rek maa ngi benn xaytu moo du ñu ciy waxtaan mu ne ma man de maa ngi nii damay dellu si Afrique damaa bëgg a bàyyi Europe ñëw toog fii implanté wu fii ubbi fi samay société di liggéey ma ne ko loolu de lu baax la nit ñi tamit ñu ngi siy commencé yeewu di ñëw di investir si seen réew voilà surtout loolu parce que loolu am solo la beneen bi tamit mais lan moo tax tamit yow boo tukkee sa soxna toog xaar la ay at yu bari nga ñëw maanaam wàccuwaay ba nga ko waroon a joxoo ko ngay dem di tegaat sa bët feneen maanaam takkaat beneen soxna gën ko jox valeur te bi ngay dem kee moo toog mu ñal la tamit loolu tamit noo ko jàngatee waaw loolu tamit sëñ Ablaye wax nga lu am solo loolu am na ci loo xamante ni moom ci benn côté pour man ñàkk am savoir vivre la xamoon nañu dundee daal parce que tey ki la toog fii di la muñal ay at pour man soo ñëwee sëñ Ablaye war nga koo neexal ba xolam sedd waaw war ngaa fexe defal ko loo xam ni xolam dina sedd soo kee sax da nga ko war a mën a tabaxal kër sax nga tabaxal ko kër ba pare soo ko def yeneen pour man loolu laa gis daal mais doo bàyyi ki la fi nekkoon comme li nga wax loolu dafa ñaaw daal ñàkk kóllëre la ak ñàkk maanaam rafetal daal pour man te yàlla dafa bëgg lu rafet waaw mais bul nit rek dem naa yàgg naa Europe am naa ay samay millions ñëw commencé changer vie
takk beneen soxna affaire yooyu dëgg la lu jullit war naa takk ay soxna waaye daal na fekk rek sa soxna si ñu bàyyi woon pour man sa aaw bi daal maam bégal nga ko daal wala sa ñaareel li waaw bégal nga leen daal bu baax daal bu soxna yi bu leen waxalee seen soxla ñu wax si góor ñi des fois da ngay nekk bitim réew jël xaalis liggéey si ba sonn nga yónnee ko sa mbokk ëllëgee mu daal di koy jël defal la ko na nga ko bëggee muy kër wala dara léegi moom mu jël xaalis bi lekk ko léegi loolu tamit lan la si lislaam wax waaw loolu tamit suñu Ablaye lu am solo la loolu tamit dafa am ci dëkk bi parce que maa ngi fan yee maa ngi tase benn waay Modou mu ne moom daa découragé si Sénégal man ko lu tax mu ne man damaa nekk Europe di liggéey ay at di yónnee fii xaalis pour investissement mais di gisuma ci dara waaw nee nga xaalis bi yëpp ay mbokkam lekk nañ ko te loolu tamit Ablaye tamit baaxul day découragé loo nit parce que am na ñoo xam ne ñu ngi lang foofu tamit Europe looloo ko waral de xam nga ku toog lu mat 5 ans di yónnee sa dëkk ay millions pour defar leen ma kër bu ma dëkk ak sama njaboot su ma ñëwee xaalis boobu ñu lekk ko xam nga naa la tabaxal nañ la fekk tabaxuñ la wala ñun ne dañuy investir benn société ubbi fa dara war pour yow soo ñëwee foofu kii ji ubbiwuñ la ko lekk xaalis bi loolu tamit xam nga tamit dafa neexul di Sëñ Ablaye dafa métti de nga war a ñëw fi commencé waat reprendre à zéro da ngay naan am ñoo xam dañuy seen xol day xonet ba day bon ba ñu nañ toog foofu rek comme man xaalis ma yoroon yëpp liggéey ay at yow investissement ko Sénégal ñëw naa gis ma fi dara léegi da ngay découragé loolu tamit baaxul. waaw dëgg la loolu moom baaxul. waaw loolu nag Ablaye da nga ci kii dut sa baaraam bu baax. am na Modou yoo xam ne sonn nañ de seen mbokk lañ ko teg. am na ñu bëri ñu nekk fële Europe. mun ñëw ñibbi si waat fii. maanaam dañoo investir fii mais gisuñu dara lu ñu leen jox ñu lekk ko te yow xam nga sa mbokk du lu mën a lekkal sa xaalis nga koy tëj. wala di ko def yenn yi. waaw loolu tamit kaa la. dëgg la waaw loolu day moom yàlla na si yàlla musal. kon l'émission tire à sa fin léegi ñu ngi si jeexantal gi. tamit di gërëm sunu sponsor bu mag bi muy Silla boutique nekk fee sa Argentine moom nag wax dëgg yàlla wàllub lunette comme ay verre da koy faral di ko jaay ay sac ay dàll képp koo xam ne yaa ngi si Amérique latine bi muy Brésil fu mu mënti doon incha allahu rabi Silla boutique boo fa demee dina la jaay affaire yi macha allah si disponibilité am di wax ni mi ngi jàpp si émission bi di ko gërëm bu baax kon nag Sëñ Lamine xam naa tamit ñuy ñaanal suñu mbokku julliti suñu mbokku murit muy Kazu Rajab bi waaw dafa mel ni àjjuma la incha allahu rabi si kàttanu suñu borom di ñaan yàlla képp koo xam ne yaa ngi si yoon bi maam waajaay yàlla la suñu borom yombalal loo fa yóbbee te képp koo xam ni tamit ba dem nga yàlla la suñu borom nangul sab ziar ndax Sëñ Fallu kat day mun ne day Sëñ Tuubaa te day Sénégal day yoonu murit dëgg la waaw kon nag dañ koy yow Sëñ Fallu xam naa mën nga ne see waaw Sëñ Fallu kañ Sëñ Ablaye ku neex a waxtaane la ndax ay jëfam ndax Sëñ Fallou Mbacké maanaam bi mu ñëwee toog ci xale ba Sëñ Touba booy seet jamono yooyu dëkk bi dafa métti woon adduna bi métti ñu jógee si guerre mondiale bi ñu soog génn ci guerre mondiale bi jamono boobu dëkk bi métti lépp métti mais Sëñ Fallou daa ñëw rek maanaam mel daa indaale naan tàgge bi waaw moo tax am na ñu naan sax xat ba sa fadlaa boobu ci mooy bu xat ba sa fadlaa fat dur wala war na fa jaay ne sax Sëñ Touba bi mu koy bind ci la tombé Sëñ Fallou gane àdduna yooyu yëpp ay wax la waaye daal lu mënti am Sëñ Fallou moom ñëpp xam nañ ni ba mu ñëwee ngëneel la indaale Sëñ Fallou ñëw na indaale ngëneel bekkoor bi daw ñàkk daw léegoo ñu waaye kat bi taalifkat moom la nee na Sëñ Fallou daal xan yi la bu koom borom koom la daal ku ñaan mu may la ba nga giijal ku tooñ mu baal la ku jaaxle mu fat la Sëñ Fallou daal moom Ablaye ku yéeme la ku mel ni moom daal jafe na ndax daanaka wax man maay Sëñ Touba waaye bu ngeen ma noppee gis Sëñ Touba ay doom waaw mooy noonu ay doom Sëñ Saayo tamit ñëw nekk mujj gi tamit yéeme gis nga affaire bi te loolu Sëñ Fallou moo ko waxoon gis nga dégg nga waa bi Sëñ Fallou dani man maay Sëñ Touba su ngeen ma noppee gis Sëñ Touba waaye ay doomu Sëñ Touba gis nga li ma wax Sëñ Saaliw ñëw nekk doomu Sëñ Touba nekk ku mujj daa kii lépp waaw waaw mu lépp parce que Sëñ Fallou sax si Bichri ma faatut bi ci xam nga Sëñ Touba nga ko fay tudd jund mooy yow mu rajab boobu muy indi ci yaa fadilan faddalul xalaaw yaa man bii faaraxani imlaax wajjahtukal yawm wala razaqu kaana bi ma tan mu arzaqu ba ci sallallahu alayhi akramul xalaaw boo xoolee loolu 12 bayit la 12 bayit yooyu boo xoolee Sëñ Touba bu ñëwee foofu da koo soppi ndax nañ foofu ci jamono boobu mi ñu jibli dama faatu Bichri ci la Sëñ Fallou nga ne àdduna Sëñ Touba nag ni kon sama Sëñ Fallou am naa ko maanaam sama lépp baax na waaw
daanaka istixaar la daal dafa mel ni moom ba sëñ Fallou gane see àdduna ci la xam ne moom léppam ba yombal xam day baax parce que doon na wax sëñ Fallou fu mu gane woon àdduna feneen dinaa ko dem jëraasi jëli ko ndax daa bokk ci man waaw moom borom faju aajo daa gaaw ci faj aajo ndax boo jàqee sax juróom-ñaari sëñ Fallou nga woo ko sa aajo faju waaw man dem naa ko dégg sax Moodu yi ngay dégg nii seen Moodu Boussa Dieng kañ tur ba fa la jóge waaw ndax da doon dem biti réew doon ñaanal Moodu yi waaw loolu nga tam loolu la ñoom dañoo nekkoon ci ay jafe-jafe nekkoon foofu mu metti amuñu këyit affaire yi metti ba sëñ Modou bu sa jëng ñëwee la leen ñaanal ku mu ñaanal nga am këyit moom tamit wàllu yu la nitu yàlla waaw si barke wakaana la ko amee waaw gis nga barke wakaana na si Tuubaa wax na ni maanaam nee na bëgg gi mu bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moom moo tax ñu jox ko suñ Modou Moustapha nee na jubóog gi mu jubóog yàlla moo tax Sëñ Fallu daal di ñëw si moom waaw kon Sëñ Fallu daal jubóog yàlla waaw daa jubóog yàlla waaw ndax moom nee na si masalan mu ni rajab bi si la yonent bi sallallahu alayhi wasallam rañaan yéeg si kaw waaw nee na yoon dañu lay mën a cëpp si waaw kon nag kan mooy kasu bi xam nga mooy kasu kaaf la ak zëy 20 kaaf 20 la zaay bi maanaam 7 muy 27 moo tax ñu naan kasu rayam ñu bari xamuñu loolu mooy 27e jour bi 27e jour bi ci la ci bisu altine ci la loolu am ci lañ wàcce tamit julli ndax yenn saasam ci la riñaan dem ci boromam ñëw indaale julli sërite julli kon anniversaire julli la ci la sëñ Fallou gane àdduna waaw te sëñ Fallou xoolal Kazu Rajab ni mu ci amee doole daa mel ni moo ko moom ndax bayra bi waaw boo nee Kazu Rajab sa xel si sëñ Fallou lay dem waaw te Kazu Rajab maanaam si yonent bi sallallahu alayhi wasallam le weeru rajab la si la rañaan wallaahi waaw kon nag dañuy sant bu baax loolu mënu woon ñàkk tey émission bi boo gisee ñu daal di koy yóbbu si l'islam tàggat ndax lii mënul ñàkk ndax nit buy dem da nga ko war a xamal fi mu jëm te ñun l'islam mooy suñu repère di jullit yëpp daal ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay si ab tarixam yëpp boo xam ne ak képp koo xam ne yéen a ngi ñuy suivre xam naa kàddu yi mujj yi rek day tàggatoo waaw di leen xamal ni seen Lamine mii lañ invité seen Lamine Saliou moom mooy seen Lamine Saliou Diallo moom oustaz la te yàlla may na ko xam-xam macha allah si wàllu asraar wàllu ñaan xam naa képp ku ko soxla incha allah rabi boo mu jokkoo ak man rek incha allah. mën nañu ma woo sama numéro 257 79 79. ku ma woo rek waaw bu la wooyee rek waaw yow yaa ngi sa numéro waaw. bu ñu la wooyee rek sëñ Ablaye waaw. ñu jéem a tàggatoo incha allah comme ni ñuy seetaan. waaw ñu tëj émission bi rek. Ablaye li ñu koy tëjee mooy am kontaan rek. di bég bu baax ci yow. ndax yow sa taxawaay rafet na. wax dëgg yàlla bañ la xamee ba léegi. ci lu baax rek lañ la xam. macha allah ñoo ngi lay ñaanal yàlla daal ni Soror Touba kawe yëkkati ko yàlla na nga yëkkati ko lool ci barke Serigne Fall te maa ngi koy dogg ci Serigne Fall ak rajab bi ñu ne loolu dina am waaw yàlla na ko yàlla defal ci barke Serigne Fall yàlla daal sa émission bi nekk émission boo xam émission internationale lay doon adduna bi yëpp di ko suivre te yàlla dina ko def ci barke Serigne Fall ak barke weeru Kazu Rajab bi waaw ñu ngi gërëm di jaarama ñoom ñëpp ñu doon seetaan ci àdduna bi fu ñu mën di nekk di am bégte ak kontaante di nga xam ne ñun daal njëriñu askan bi daal moo ñu fi tax a toog incha allah kon loolu daal ñoom maa bëgg ñëpp xam ko daal. ndeysaan ginnaaw bu mu tàggatoo di am mbégte si disponibilité ndax macha allah démb ñi ngi woon si seen Jili Mbàkke mu seen Seexuna Abdoulahat démb guddi gi yëpp ñoo nekkoon di ko siyaar waaw di santaat bu baax si weeru rajab bii ñu nekk ak émission bi nii lay demee képp koo xam ne rek dañu woo si numéro yi incha allah dinañ fexe nemmee ko te yow waxtaane ne li ko tax a jóg mooy émigré yi kon nag dañuy ñaan yàlla dolli sutura defal ñu jàmm si barke Serigne Saliou Mbàkke jaa ngeen jëf ba beneen yoon incha allah.